li ma lay tontu ci loolu gars yi question la xam nga fi nañ fi ñëw pour waxtaan ku nekk wax sa xalaat wax li nga xam mais dama la bu nit bokku tee ñooy lax sooy bët yow sa waajur wala sa rak wala sa mag des fois ci kër gi soo mënul ñàkk waaye bu lépp amee ñu toog waxtaane ba loolu lépp jàpp alhamdulilah. jërëjëf jërëjëf Modou Lo ñu ngi lay nuyu di la santal di la laaj Saliou Ba des fois yoo xam ne gis nañu Siteu sa adversaire yokku na poids bu mosul yokk ci biir combat bi ndax loolu arrangé na la wala. waaw waaw man poids soo lu ci ndax bëri na ku yor poids ku ne poids lu poids léger daanaka sax ñi may bëri ñëpp ñoo may ëpp tamit ba tax na ay poids bu mu yokk ko yëpp ñu dérangé wu. Modou Lo Siteu ay qualité yu yor ndax am na benn qualité bu Siteu yor bu nekk ci moom. non non comme ni may wax rek mbër la am na ay mënit am na ay faiblesse xam ba tax na lépp ñu war a jàngee sax bi jàng nañ ko ci ñoom gaw ma dara dama solo ci woon incha allah mais daf leen parité rek jox ci yéen tuuti ñoom tamit. ayca jërëjëf maa ngi leen di nuyu bu baax cause bu Sénégal Info la champion ñu ngi leen nuyu bu baax a baax dañu gis mystiquement lépp loo xamante ne lamb bu ñu ko laaj Siteu moom si ñu gis Modou Lo dafa waxoon ne croix rouge ci mystique mais gis nañ saa Touba ak ñu ngi génn démb ñu dégg ko ki nga xam ne mooy Jorwaar est-ce que mën nañu. benn koñ daj fa coono mais da ngay dem beneen koñ doo fa daj benn coono te dëgg neexul ki la suturaal rek moo la yéeg mais kii moom dina xam ne ni moom am nañ question parce que ala boo gis xam na retour waaw première question bi ma koy gëtal laaj mooy est-ce que xam nga bàyyi nga xel ni Sa Touba jël na risque bu mag première question non risque waaw àdduna dañuy wax ci risque rien n'aura rien. waaw yaa ma dégg wop Sala bi taw soo bëggee dara faaw nga def dara. maa wax loolu yéen a ko jàpp risque loolu gëw ma ni risque la gis nga Sénégal fii amul kenn ku fi moom dara man mii parcelle sama papa kër la fi am frontière bi xanaa ci buntu kër gi lay am daa war a leer mais mënu ma tere waaw ku dugg parcelle wala ku dugg feneen waaw lamb la ñuy def ku ci nekk ni ko santire yëgee ko nañ la bàyyi nga defee ko parce que ku ci nekk sa liggéey ngay def gis nga ku wóor li ngay def am na loo xam doo ko sax bàyyi xel ku li ngay def muy entraînement yi teg ko ci yoon am na loo xam doo ko sax bàyyi xel man foofu laa taxaw man loolu laa gëm dama gëm yàlla mu may ndam ndeysaan sama bi nag mooy liggéey entraînement te man ci suba ngoon guddeeg bëccëg mais la des ñëpp ay branche la dañuy nekk ci làmb waaw beneen question bi si des mooy adversaire bi biñ koy indi dañ koo xeeboon mais bi ñu jege see dañ koo naw beneen bi si des mooy xeex lañ ko ñëpp digal ne ko boo mënta xeex ak Modou Lo mënoo ko naan ma ne ko xamoo ki ngay war a xeexal ndax indaale nga say matuwaay yëpp parce que Modou boo ko say matuwaay ci xeex yóbbu na la arro te boo ñëw rek beneen changement léew yow pare nga pour sax ko jagaar yi bu wootee si xeex bi da koy indi rek si xeex. jarul may tontu nga ma dèjà. waaw ñëwal question bi yow tontu nga ma dèjà. ñëwal parce que wax nga ko mais is yow sañ nga xeex ak Modou Lo man li may wax chaque fois lamb moom laa am fulla fayda ak jom lépp lu ma am dama koy def ci géew te benn takkusaan la ñeewu ma gàcce ñi may àndal ñeewuñ ko beneen question moo si des comme nga ni moom moo fa teg jeexal mais yow yaa fa teg des loo koy wax ci loolu da ngay tolluwaat ci mais li ma ko tontoon rek waaw teg jeexal lu muy teg bisu làmb bi amul ko dara incha allah. waaw kon gars yi sama wax moo doon jërëjëf làmb la Modou